gis nga canal bi Castor la yemoon bu njëkk li nekkoon Castor la doon jël ak Colobane di ko déverser fii pour bu tawee mi jël ndox moom maintenant bi terre bi ñëwee dañu def benn canalisation bu jaar sand course moom lañ relier ak canal bi ñu jël benn tuyau de 400 monté ko fii donc donné ndox mi li muy daw yëpp xaju ci tuyau bi de ce fait que bu demee ba fees da koy verse ci biir kër yi le problème en est que il fallait que ñu ñëw ñu xool nan la ñuy def pour ibili mu am largeur canal bi mu mun ñu jàppale le temps ñuy tëj canal bi loolu lañ leen njëkk a laaj leen li ci des nag ñu xool lan la mais li 3 ans mi ngi daw ñu koy souffrir metti na suñu jigéen ñi kenn demul marché kenn taalul tey kenn jëndiwul ndékki fajar ba léegi ñu ngi toog di suñu kër di bale suñu saal il faut ñu dimbali ñu waa Eiffage nag luy ndi njaak ñoom la Colobane barki démb bi ñu taxawee fii dañu def li ñuy def baara tali bi ren gisoo leen amuñu ndox parce que état bi lii la xam reyante la xam wala baara tali nga xam pour ñu def la ko ñu mën a régler sa problème ñun nag nekk ñu ci niveau boobu dañu wax ba sonn nag xam naa ne fi ñuy mujjee mooy que ni wàcc ci tali foofu daal la ñuy mujjee wasalaam. Présentement au niveau de Kër Kaw ñu taxaw ay jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk fii dëkkee fii yàgg fi lool donc Ahmed ñu bëggoon xam lan mooy situation bi fii nii au niveau de Kër Kaw tey. Bon salaamaaleykum au niveau de Kër Kaw ñu ngi dëkk si rue Ousmane Sow Diop angle Para fi nañ juddoo yaroo fi on a fait def nañ fi ay combien d'années mais mosuñu gis ndox mi duñu def nii donc dafa am benn situation ñun bu ñu constaté au niveau du pont de Marina dañoo gis ne li muy évacuer foofu dafa doyul déjà dem nañ fa sànq xool mais li muy évacuer mënul évacuer dara de ce fait que ndox mi su ñëwee descente fii après taw bi la ndox mi di ñëw loolu moo gën a garaaw donc dañuy dund situation yoo xam te ne mosuñu ko dund ñu doon ñaan aussi gars yi ñëw xool solution nu mu gën a gaawee nu mu gën a gaawee ñu jéem ko régler quoi moo gën parce que xam nga tamit li gars yi def mën nañ ko mais xam nga bañ yegg foofu aussi tamit waaw dañu jéem a xool solution daal nu ñu évacuer ndox bi am la wala ak ndox bi si niveau du pont Marina mu bañ a di déverser wu di ñëwaat si Kër Kaw bi loolu moo doon suñu problème. ñu ngi nii au niveau de Kër Kaw ñu ngi dalal ki nga xamante ni mooy président conseil quartier fii si Kër Kaw ñu yokk kàddu gi mu sànni ñu quelques leeral li nga xamante ni moo fi jotoon a am. waaw asalaamaaleykum waa Ndam TV waa Kër Kaw waa Tëngéej bon problème bi benn la xam nañ ko des années ñun ba ñu nekkee ay xale ba léegi si li lañ màgg ndoxu taw bi pour leeral gars yi Kër Kaw ndoxu taw bi duggul suñu kër ndoxu canal yi mooy dugg suñu kër ndoxu fosse yi ndoxu canal yi évacuation yooyu noonu moo am problème moo tax ndox mi di ñëw canalu Marina bi nag mooy problème bi ñuy interpeller monsieur le maire bu ñu si mënee dimbali canal bi mooy problème bi du ndoxu taw bu tawee ba pare ndox du am suñu kër mais bu ndaw bi arrêté ndox bi dégagé jógee Arafat Guy Murit côté jàkkay Murit ñëw Marina daw dugg biir Kër Kaw nu mu si dimbalee moo gën loolu daal lañ koy ñaxtu parce que nag problème bi dafi nekkoon bañ fiy jëlee monsieur le maire bi fi nekkoon loolu moo nekkoon problème bi muy Albé bi fi Albé jógee nag ñu am yaakaar ci Omar Cissé ndax xam nañ xam-xamam ci loolu léegi nag lenn lañ am mooy di ko si ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mu dimbali ñu si problème bi pompe bi ñu am tamit ndaw na Kër Kaw pompe bi évacuer ndox mi ndaw na bu ñu mënee dimbali loolu tamit nag du ma si yem si monsieur le maire rek parce que Kër Kaw bëri na ay responsable politique ñu si mel ni Doudou May sa Kër Kaw lañ dëkk ñu si mel ni Aïda Sabara Kër Kaw lañ dëkk maanaam Aliou Assase Kër Kaw la dëkk bëri na ay responsable léegi ñooñu waruñu bàyyi ba soxla carte nit ñi pour ñëw dugg si nit ñi quartier boo ci dëkkee politique njariñ da nga amal njariñ sa quartier ku si mel ni Pate Ndiaye ñu ngi koy interpellé ñoom ñëpp maanaam quartier da nga leen amal njariñ bi mooy soxlay quartier bi benn problème la ñu am mooy